Magal de Touba. Magal gi laa leen di xibaar. yéen ñi xamul te di xibaar te nar a dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbacké. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak groupe Khelcom communication ñu ngi nii taxaw ak Serigne Modou Diop Diawbe bokk ci Xudaamul Xadim ñu sarse ko lépp lu jëm ci wàllu sécurité ak organisation ku xam Xudaamul Xadim nag di daayira wala kuréel goo xam ne gu am solo la ci biir Touba def ay génn yu bëree bëri amal ay liggéey yu bëree bëri ngeen yàgg ko suivre ci média bi ginnaaw buñ ko nuyoo siyaar ko bu baax a baax rek ñu laaj ko Serigne Modou Diop daayira bii di Xudaamul Xadim ñu ta nga bokk ci yow ñu sarse la wàllu organisation ak sécurité nan ngeen waajee màggal ak Touba gi nga xam ne moom la ñu dëgmal ak lan ngeen ci nar ak lan ngeen ci préparé. ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di jëtal ci nuyoo bi nag Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko lool di ci teg xalifa général des Baye Fall di ñaan yàlla guddal aw fanam te wéral ko. Xudaamul Xadim nag kuréel la goo xam ni Serigne Saliou Mbacké moo ci joxoon ndigal Serigne Amsa bu Serigne Abdoul Ahad ci ñu saytul ko dëkk bi saytul ko waa dëkk bi ak doxiliinu dëkk bi ci sàmm ndonal Seexul Xadim ak ci kaaraange ci lu baree bari yàlla dogal nag ñi ngi ñaan yàlla taas ñu ci barkeb Serigne Saliou ndax Serigne Saliou day koo xam ne lépp lu mu dugal kàddoom rek day am jeexit day law loola moo law ba kilifa gu ñëw yeesalaat ko ba Cheikh Mamadou Mountakha yeesalaat ko waaye sëñam sa def ci beneen jéego ku ne xam na taxawaayam ak am fitam ak njàmbaaram ndax ku ne xam na ni Serigne Abdoul Ahad Mbacké bi mbir yi demee ba nëx ba dëkk bi aajowoo setal Serigne Abdoul Ahad moo ko setaloon moom waajuram ba indi fi ay gendarme waa LC indi fi ay xaj fi la ñu fekk ñu raxas dëkk ba tey jii la fi nekkoon ci ay mbon yëpp génn fi wala boo ku koy def yaa ngi koy nëbbu ni nga dëmm ku ne xam ne lépp génn na fi lu bari Sëñ Amsa yaatalaat Xudaamul Xadim def ko ay bànqaas yu bëree bari bànqaas yi sécurité am na ci organisation am na ci culture am na ci ak yeneen bànqaas yu bëree bari yoo xam ne ñu ngi ci di ci sant ñi ñu ko séqal Serigne Bassirou Thioro mi sunu jëwrin sëñ Abdourahim Fall mi nga xam ne moom la ñuy rendre compte lépp lu jëm ci liggéey bi ak Baye Fall yi ñu ko seqal Serigne Fallou Fall Mbawor sëñ Gànna Mesere ak Serigne Abdoul Ahad Boussa ak ñi ci bokk ñëpp te bari waaye man bànqaas bi ñu ma ci dénk nag mooy sécurité ak organisation ak ku dajul Bamba dajul fépp ñooñu tam boobu lañ dox waaye dañ koo yaatal nag def ci ay koñ yi ay quartiers yoo xam dañ ko tudd aar sa gox ndax ku ne xam ne insécurité bi lañ doon xeex moo tax ñu def ay comité tuddee ko sécurité prévention comité de veille et d'alerte de Xudaamul Xadim. wax nga li nga xam ne moo tax a jug kuréel gi nga xam ne luy continuer la waaye ñu ñëw ci li nga xam ne moom la ñuy waajal muy màggal gi lan ngeen ci prévoir ak nan leen ko nar a doxale waaw màggalu Touba moom comme niñ ko defee woon rek ñun am nañ expérience bi. xaj na doole ji ak kattan gi ak moyens yi matéwu ko mais am nañ expérience bi waaye moyens yi ñu ngi ci sant sëñ Touba baax a baax ndax sëñ Amsa defal nañu ay tawféex may nañu oto tam Serigne Bass Thioro ak ñi ñu ko seqal ñi ngi ñuy dimbali ci carburant bu doy ngir ñu mën a taxaw màggal gi nag dafa nekk ay pàcc bi ci gën bi ci ëpp doole mooy fexe ba kaaraange am parce que bu kaaraange amul dara du am kaaraange googu nag dafa am police nationale ak gendarmerie nationale ñoo xam ne dañoo existé toujours ñi ngi fi ñuy collaborer ak ñoom te loolu la sëriñ bi santaane mooy ñu ànd ak police ak gendarmerie wet gi nga xam ne police moo ko moomee muy secteur am ci biir dëkk bi ànd nañu ak ñoom def ay reconnaissance lan mooy reconnaissance mooy xool mbedd yi impacté ci plan de circulation bi ànd ko ak man tàmbalee ko secteur 1 ba secteur 13 loolu tam directeur général de la police nationale ak ki nga xam ne mooy adjoint di Modou Mbacké Diagne ak ki nga xam ne mooy DSP Ibrahima Diop
matuwaay yi ñu war a jël nañ ko ñu ngi leen ciy remercier sax ndax fan yi yëg nañ ni yokk nañ ay oto ci police bi di leen ñaan ñu yokkiwaat ko indi nañ fi ñetti oto yu bees tàq mais ñu ngi ñaan ñoon di waat yeneen yoo xam ni dana tax kaaraange gën a am ndax man lépp loo xam ne day tax kaaraange gën a am rek dama koy yitteel ndax dëkk bee tax ànd ak ñoom ci plan de circulation yi nga xam ne ñoom ñoo ko war def ak dimbali leen ci taxawaay bi ñu ci def mooy résidence Khadim Rassoul ak li ko wër kër Sëñ Touba gi ñu fexe ba ndawi police yi ñu fiy teg ñu ànd ak ñoom ngir ràññeetle leen kilifa yi ñëw ak délégation yi ngir ñu xàmmee leen ba benn jàppante bañ am ak ñi dëkk ci dëkk bi ndax ku ne xam na ni bu ñu fa indee ay ndawi police yoo xam miinuñu dëkk bi du ñu xam ku ñu war a téye ak ku ñu war a bàyyi loolu moom danañ ko def. te bu màggal jotee ñuy gàmm ak ñuy raas dem da ciy ne daa am ñoo xam ne màggal yëkkatu leen sàcc alalu jàmbur ak dugal fi drogue ak def naka sudul noonu moo fi nekk loolu tam police ak gendarmerie jël nañ ci ay matuwaay wut ay civil yu doy sëkk parce que yaakaar naa li ma dégg ni jël nañ ko ci ay matuwaay ci ay forces de sécurité de défense muy police ak gendarmerie ak ñun ak Xudaamul Xadim ak yeneen ñi fi nekk ñëpp jàpp leen ci wàllu sécurité yaakaar na ni li ñu jël dana doy ci sécurité ni ñuy ànd ak moom nag ñooy ñun du ñu dóor kenn du ñu fayu kenn du ñu torturer kenn du ñu filmer kenn di ko dugal ci réseaux sociaux mais lépp lu flagrant délit sëñ bi jox nañu ndigal pour ñu jàpp loola mooy jàpp sàcc bu am plaignant wala plaignante jàpp koo xam day def lu sëriñ bi tere ñu sanctionné la yañ la war a sanctionné teg la ko ci ndax daa am loo xam ne loi Sénégal moo koy tere ci Sénégal fépp muy loo xam ni crime la wala délit wala yeneen yu baree bari yoo xam ni yoon daf koy tere waaye am loo xam ne nii Touba doo nga koy bañ te loi Sénégal bañu ko loolu tam ñi ngi soññi gaay yi ni leen nañu bàyyi xel ni lépp loo xam ni Serigne Abdou Lahad da ko fi doon tere ci dëkk bu sell bi di Touba ñun danañ ko saytu ngir képp kuñ ci jàpp yoon la ca war dana ko def di saytu tam lépp loo xam ni Serigne Saliou bi mu ñëwee yeesal na ko dolli ko ci ak ñi ko fi bàyyi woon muy ku mel Cheikh Mamadou Lamine Bara Cheikh Mouhamadoul Mounta sëñ Cheikh Mati Lay ba ci sëñ Mountakha mii nga xam ne dafa ñëw yeesalaat ko mooy loolu dañ koy saytu ba mu leer naññ mooy yu baree bari yoo xam ne bëgguñu fi dara lu ay xërëm bëgguñu fi lenn loo xam ne dégg nga koom day nuroog jigéen juy jaay sa bopp bëgguñu fi kenn koo xam ne day sol col gu bon bëgguñu fi kenn koo xam ne day tëgg ak ay musique environ jumaa ji nga xam ne kër kilifa yi dañ fee nekk kilifa yi di am ay gan kër sëñ Touba kër sëñ Mbacke Madina kër Daarul Xuddoos kër sëñ Daam Atta kër sëñ Saliou kër sëñ Mourtala li nga xam ne mooy kër sëñ Abdoul Khadir Daaray Kamil kër sëñ Baara ak kër sëñ Abdoul Rahman sëñ Abdoulahi borom dër bi kër sëñ Fallou kër sëñ Ablaat ba ci kër sëñ Touba gi ak kër yi jege kër kilifa yooyu bëgguñu kenn di fi takk ay rajo ak ay musique ak ay tëgg ba kenn du xam loo xam ni dégg nga la koom ci war mooy jumaa ji loolu tam boole na ci li nga xam ne danañ ko saytu ñi ngi sensibiliser nit ñi ñu bàyyi ko bi ci des it mooy ñëpp bàyyi xel ni ñi ñu sant liggéey bi te ñu ne ci dëkk bi te ñu war koo saytu gannaaw police ak gendarmerie daayira Xudaamul Xadim la wala Safinatul Aman ñuy ñaan force de sécurité de défense yi rek ñu bàyyi xel laissez-passer yi nga xam ne mooy comité d'organisation grand magal de Touba bi nga xam ne ñëpp nañ bàyyi xel ni fépp lay ak accès ba ci résidence Khadim Rassoul bi amul fenn sens interdit fu mu dul jaar ak li nga xam ne mooy ordre de mission yi nga xam ne mooy ordre de mission spéciale yi am na nag yeneen laissez-passer yoo xam ne dégg naa ni dana am fu mu yem boobaa tam ñu bàyyi ko xel bañ a werante ak police yi bañ a werante ak gendarme yi ndax loolu lépp dafay jëm ci wàllu kaaraange ak sécurité. liggéey bu ne dafa am jëwriñ ak ko koy commandé sëñ Touba dafa bari ay structures yu mu am comme ni ma koy waxee toujours dafa am Xudaamul Xadim am daayira mu xadimaatul xidma bu jumaa ji ñi ngi lëkkaloo ak ñoom ndax daayira mu xadimaatul xidma bu jumaa ji ñooy ñi nga xam ne mooy patrimoine murid yi yëpp ñëpp fi la ñuy daje. ñooñu ñun liñ ci man mooy lépp loo xam ni xew na ci jëm jumaa ji ak lu ñu leen wala alerte ndax gis ngeen fan yi ci ginnaaw fii ngeen taxaw nii di jël fii laa toog seen ku toog ci jumaa ji mooy ki ñu doon wax Mariso la xaw ma ci laa jokkoo ak Matar Kan ñu wàcce leen. gis ngeen fi ñi nga xam dañ doon bëgg a def ay tawaaf am ñoo xam dañuy ñëw ngir jaay seen publicité ci luñ kiiwut jumaa ji am ñoo xam dañuy jaay lu jege jumaa ji loo xam ni dañ koy filmer te méngawul ak sëñ Touba fi mu tëdd dégg nga maa ngi wax gars yi ni leen palais présidence de la république waxuma la palais bi waaye boo ko jubee place de l'indépendance képp doo fi jaar da ngay teggi amul oto bu fay taxaw amul ñu fay jaay reewande wala ñu fay def dara kon war ma ju ñu war a jox palais présidence de la république war ma ju ñu war a jox sëñ Touba fi mu tëdd moo ko gën a garaaw waaw moo tax njaay yu bari
daayira Muxaddamaatul Xidma bu jumaa ji yor jumaa ji ak li ko wër ak armée léegi fépp fu ñu war bokk ci comité d'organisation Grand Magal de Touba ñun dañuy lëkkaloo ak ñoom ci wàllu googu ñi ngi lëkkaloo ak ñoom ñeneen itam ñi ngi lëkkaloo ak ñoom waaye mbir mu ne dafa am njiit am ku koy commandé am hiérarchie maanaam mbir mu ne day am ku ko jiite am ku ko commandé am ku jiitu ki topp ci mbirum Xudaamul Xadim nag ci wàllu sécurité moom man maa ko yor ak organisation sëñ Abdourahim Fall moo ci sama jëwriñ moom laay rendre compte. ñi ngeen war a amal diggante police ak gendarmerie def ngeen ko ban bare wala fi mu toll nii tàmbaleegul. non ñun moom sama kuréel gii ma yor muy Xudaamul Xadim suñ digg ak police dara doxu fi suñ digg ak gendarmerie dara doxu fi ñi ngi yëgoo ci gauche ak droite ndax ñoom la ñu àndal liggéey bi sunu digg ak ñi nga xam ne ñooy sisit amuñu ci benn réero mooy lépp loo xam ni tegu na ci yoon tamit loo xam ni yàlla dogal na am nañ ci ay preuve leer yu wér parce que tamit nit koo mën a doon ci àdduna dañoo war a fonk doomu aadama kenn du ko tuumaal wala nga sosal ko di ko jébbal yoon waaw doomu aadama yàlla moo ko teral ndax du caagi ne nit ki ci boppam moo bon li mu def moom lañ koy condamné parce que nit ki nga xam ne dégg nga comme day tux yàmba mën naa bàyyi yàmba kon du caagi ne kooku da nga koy daal di siise ni ku bon la waaw nit ki nga xam dafa def crime it mën naa am yàlla dogal mu nattu ko mu def crime ba lam tollool ca lam def la ko yoon di teg dégg nga loolu moo tax duñ tuumaal kenn duñ sosal kenn am na ci yuñ lijjanti yu baree bare yoo xam ni ci waxtaan lañ ko lijjante ak dal ba mu lijjanti ko. jërëjëf sëñ Modou Diaobé xam naa ñun laaj bi ñuy jeexale ak yow rek mooy mbokk yooyu nga xam ne da ngeen leen di jàpp te xëy na la ngeen leen jàppee nekkut loi boo xam ne réew mi da koy tere ñooñu lan mooy si doon seen atte wala seenub daan. loolu mooy sanctionné rek jébbal police wala gendarmerie ñu teg leen ay daan yu métti yoo xam ni dañ ciy dugalaale daani sëriñ bi. comprendre lu mel ne cigarette tey ku ne xam ne loi Sénégal prévoiru ko mais Touba dañ koy tere dégg nga. ak pon waaye yeneen yi ci des yëpp nag loi bi am na lu mu ci prévoir loo xam ni mi ngi ci biir code pénal ak code de procédure pénale loolu ñuy waaye atte yi ak ñi nga xam ne ñooy jàng droit xam nañ ko loolu tam liñ ci war ñoom ñi ngi koy def xam nañ ni daal lépp loo xam ne tegu na ci yoon ñoom danañ ci def lañ ci war def waaye nag nit it bu fekkee da nga koy jàpp ci lu leer jàpp ko ci lu wër jàpp ko ci lu am ay preuve matériel wala preuve à l'appui wala preuve yoo xam ni yu wér lay doon bu ko defee yoon mën laa accompagner def ko ci loolu mooy waral soo jàppee dara te amul benn preuve nga yóbbu ko ñoom it dañ koy bàyyi ndax tamit ku ne xam na ni kaso bi dafa metti dégg nga kon koo ci dugal wala nga ko ci yóbbulu nay doon lu wér lu leer ba nga xam ne boo tëddee sa bàmmeel da nga mën a xam ni kooku dafa def lu jaaduwul. jërëjëf sëñ Modou Diop ñun moom sant nañ la bu baax gërëm la xanaa ñu bàyyi la rek bu dee loo xam ne bëggoon nga ko leeral te laaj ñu la ko rek nga jeexale ko. waaw mooy tàggatoo rek di waaj ci màggal gi di wax ni yàlla indi ñëpp ci jàmm delloo leen ci jàmm di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool ndax ku yàlla rus la bi mu ñaanee xéwal yi yëpp wàcc na ndax sëñ Touba ku yàlla rus la te ku toog ci bangum sëriñ Touba yaay sëñ Touba. di ñaan tamit feebar yi nga xam ne mooy coronavirus bii nga xam ne lëmbe na àdduna sunu borom jeexale ko ci màggalu Touba gi mu far jeex tàkk ñi ci wéradi wér te kenn bañ cee faatuwaat ci daraja yi Serigne Touba yàlla mën na ko ndax yàlla ku jubóog yonent bi la te yonent bi ku jubóog Serigne Touba la. leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla ñu teewe ko ay déwéni déwén wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ngeen jox mbokk yi ànd ak groupe Khelcom communication ñu ngi leen di nuyu di leen siyaaraat bu baax rek ñu ngi fii ci bundu kër Serigne Touba Cheikhoul Khadim gi taxaw ak jëwrin Cheikh Baba Mbaye bokk ci waa daayiratu bii di wilaya bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu organisation kër sëñ bi ci gan comité organisation màggal gi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu berneel gan ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi di recevoir ñoom ñoo ko amee ñu taxaw ak jëwrin Cheikh Baba Mbaye laaj ko seen liggéey boobu rek nan lañ koy amalee ci màggal gi ak doxin bi yëpp nan lay doxee ginnaaw buñ ko nuyoo siyaar ko bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokk yi maa ngi leen di siyaare bu baax a baax ginnaaw bi ma leen nuyoo bi gën a tëdd ci nuyoo yi maa ngi leen di siyaare bi gën a màgg ci siyaare yi di leen sant bu baax a baax ginnaaw bi nga xamante ne bii maanaam laaj ngeen ma laaj bu am solo boobu ngeen ma laaj wilaya
dafa bokk ci fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamante ni bii moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké créé woon en 1941 wilaya nag benn pàcc la ci biir fédération bi waaw ba tax na ñuy wax wilaya te xamuñu wilaya pàcc la ci biir fédération bi nga xamante ni bii moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké créé woon boo gisee nag ñuy def saa bu ndigal jotee wala bu fekkente ne bii màggal jot na ñu jox nu liggéey bu toll na bi nu jox fii ci kër sëñ bi ak wàccuwaay bu toll na bi nu jox yàlla dafa def ni dañuy doon ay xale yu nga xamante ne bii ay gone yu jàmbaare lañu ay gone yu maîtriser li nga xamante ne bii moom la ñuy def ay taalibi Sëñ Tuubaa yu wax dëgg lool nag waaw ay taalibi Sëñ Tuubaa yu nga xamante ne bii li ñu wax dëgg la loolu moo waral ñu di ñu jox liggéey bu toll nii ndax su ma juumul lu mat 16 ans ngi nii chaque année sëriñ bu fi mës a jaar sax laay wax ci sëriñ si nga xamante ne bii ñoo fi nekkoon depuis jamonoy sëriñ Saliou ku fi mës a jaar di kilifa rek tey taxawal fi yoonu murit reconnaître nga nu ràññee nga nu bu wér a wér te loolu li ko def mooy am kilifa mu sant nu liggéey necc suñu ginnaaw itam loolu moo waral kilifa gu fi mës a jaar rek wax dëgg yàlla jëflante ka ak ñun ba tax na day sedd suñu xol lool nag dafay rafet lool day rëy lool ci kaw bu fekkente ne bii maanaam lu toll na màggal Touba sëriñ bi jox nañu ndigalal ñu toppatoo gan ñi nga xamante ne bii ñoo fi ne bokkook ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko bokkal muy fii ci kër gi di kër gi ci Daaru Marnaan yàlla def itam ci dogalam yu rëy yi ci dogalam yu yaatu yi kër gi nga xamante ne bii mooy kër Sëñ Tuubaa gii ci jàkkaarloog jumaa ji ren ñu jox ko suñu jëwriñ ju nga xamante ne bii mooy Basiru Ñaan sëriñ bi teg ko ci loxoom mu mel ni loola ndam la lu rëy lu nga xamante ne bii ndax daaw rek la ñu jox kër gi la ñu jox benn appartement daaw la ñu jox benn appartement ci biir kër gi ñu ne ci di liggéey ba ren di at juste sëriñ bi jël kër gépp teg ci loxoom nga xamante ne bii lépp luñ fi jëf ak di ko wax ci dogalam la nekk. Sëriñ Baba ku ne xam na ne liggéey bu mel noonu yombul ndax waxuma la yeneen bis yi sax waaye lu toll ne màggal ak Touba ak gan ñi ni ñu toll ci biir kër Sëriñ Touba gi fépp nga xam ne kër yëpp daanaka day fees. mel na ne ku bëgg a amal liggéey bu mel noonu da nga farlu te da nga jox liggéey bi yitte loolu nan ngeen ci taxawee ak nan ngeen ko organiser ba lépp mën a yemb. waaw loolu dafay lu nga xamante ne bii dañ cee yàgg ndax ku mel ni sëñ Mbacke Soxna Lo maanaam umpul réew mi ak bitim réew moom jëmi sëñ Mbacke Soxna Lo ak taxawaayam ci àdduna taxawaayam ci réew mi taxawaayam ci yoonu murit ku ne xamoon nga Serigne Mbacke Soxna Lo moom moo nu formel boppam moom Serigne Mbacke Soxna Lo ba tax na muy fii ci réew mi muy bitim réew fépp fu mu yóbbu lu organisation rëy maanaam ni ko Serigne bi bëggee ñun dinañ ko jokkoo noonu ndax moom moo ko def ci ñun moom sëñ bi ba tax ñu di ko sant bu baax a baax di ko ñaanal yàlla di ñaan suñu borom yokk yërmandeem ci kawam yeesal yërmandeem ci kawam ba ñu di ko fekk rek yàlla na yeex barki sëñ Mbàkke waaye ñun ñu ngi koy sant bu baax a baax bala sa buri sëñ Mbàkke maanaam ñu ngi koy sant bu baax waaw. jërëjëf nan nga ko waxee dëgg na jëmm jooju nga xam ne tudd nga ko ku nga xam ab taxawaayam. ku mu yar yaakaar naa lépp lu ñu la mën a liggéeyloo ci kër Sëriñ Tuubaa dara du la ci jaar. mel na ne màggal gi desandi na lu mu gën a jege ci mbir yi da mel na day gën a xat kon fi mu toll nii wàccaay wi dëgg-dëgg fan la tollagoon. wàccaay fi mu toll mbooleem ambassades yi mbooleem ambassadeurs yi nga xamante ne bii ñoo ne ci réew mi ñi nga xamante ne bii yëg nañ màggal gi bëgg jox wàccuwaay wi nga xamante ne bii moom lañ bëgg jox yoon wi.
mbaa bëgg jox yow ca yi nga xamante ne bii moom lañ jox màggal gi kenn ku ci nekk da nga ñëw te boo ñëwee yàlla dogal na ni fii lan lay dal ci kër gi bu fekkente ne bii kër gi fees na ñu jàll ci Daaru Marnaan ba tax na mboolem ministère yi itam ministère yi nga xamante ne bii concerné nañu màggal gi ñoom itam kenn ku ci nekk ministère bu ci ne maanaam da nga ñëw boo ñëwee sëñ Cheikh Bass lan lay booleel mu boole noog ñun ñu intercepté la yàgg sa mbooloo dalal la teral la ci ni nga xamante ne bii moom la ko sëriñ bi bëggee waaw ku ne xam na ni nag Bamba ji muridullaahi saadix la wolof dafa wax ni da ngay dëggal dugg da ngay namu fu sori bëgg fa lu bëri jaayante doo xacc dige doo wor fas doo dul fecci nangu ñaam dis bu gor du dara looy moom ginnaaw bi nga joxe sa bopp ba noppi du dara looy moom loo gis baax na loo dégg neex na liggéey bi liggéey bu métti la bu méttee la waaye dañuy relevanté ñi nga xamante ne bii ñooy taxawu kër gi dañ koy def ay groupe waaw groupe bu liggéey ba sonn beneen groupe bu relevé groupe boobu ñu di ko def noonu di ba ñu am li nga xamante ne bii moom la ñu bëgg màggal gi des na incha rabbi waaye incha rabbi fas yéene nañu maanaam ni ñu ko daan defee rek lañ koy defee waaw saa bu nu paree itam ci liggéey bi danañ daje ak sëriñ bi muy sëriñ Cheikh Bass waaw sëñ Ousmane aussi moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ñun ñu ngi koy sant bu baax a baax ba lay sa Sëriñ Tuubaa li mu waxoon ci màggal gi mooy berne ak jaamu yàlla kon berne dafa doon loo xam ne si lu am solo la ci màggal gi bu ñu jëlee lu mel noonu nag jox leen ko gan ñi nga xam ne ñooy gani sëriñ bi ngeen leen di servir bu ñu tàmbali maa gi fu muy tàmbalee ba fan lay yem ci ginnaaw màggal gi. waaw xam nga maanaam comme nii rek maanaam jiitu na sax weeru safar bi ñu di ko waajal waaw te dinañ màggal ba mu am ay fan te du noppi waaw ndax lépp lu nga xamante ne bii mat naa def dinañ ko def bu nu paree ci liggéey bi dinañ def réunion de critique sous commission bu ne maanaam ñëw ñu waxtaan kenn ku ci nekk indi sa bilan kenn ku ci nekk indi li nga xamante ne bii moom nga def mu doon lu leer lu nga xamante ne bii du am benn lënt ñu jëbal lépp sëriñ bi loolu moom mooy liggéey bi daal li gën a gàtt. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. jërëjëf ñun tam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaw. Magal de Touba. Magal gi laa leen di xibaar. yéen ñi xamul te di xibaar te nar a dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbacké. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.